noonu. waaw maa ngi wala mental. salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah xayaakallah. damay jël benn témoignage jël benn mbir. mental yow si nit nga. yàlla yàlla fay yiw yàlla fay yiw ñu koy def am na solo lool sax. amiin amiin. bon man moom. su nit nga. waaw maa ngi siy góorgóorlu bu baax a baax. wax ñu tënkal ñu noo def ba génn ci tarixa. waaw man moom daanaka suñu waa kër am na fu ñu bokk. tarixa ci jàll mu bokk. mais man damay nekk xam at yi demeegul noonu mais bu may nekk xale bu may gën nekk xale aussi dama dëkkoon si benn koñ boo xamante ni daanaka suñu di bëriwul mën naa si kenn laa benn kër laa si ràññee woon ñoo xamante ne ay sunnit la ñu woon. mais boo nekkee si yenn lieu yi da ngay gis nit ki ñu dugal la si yenn fanatisme yu ëpp yi. mais man daanaka man dama daan demee xel. dama daan gis ni sunnit yooyu noonu yariñ bi bokk la dara bokk. ñooñu teey bi ñuy dégagé dal bi ñuy dégagé doo leen dégg si yenn affaire yi doo leen dégg si dara. ma ne man de ñu ngi may gëmloo lii. léegi ak jumtukaay yu bees yi nii yu xewoon nii ma ne ko commencé nag di gën a comme que jàngoon naa alxuraan may gën a gëstu sama diine parce que diine du mbirum loo xamante ni mbirum caaxaan loo xamante ni yow boo fi jugee moom rek moo la mën a xeetali ma ne xaaral léegi si laa commencé dem déglu ay conférence docteur déglu ay oustaz Omar Diallo ñu si mel ne ay oustaz Mor Kébé yàlla dafa ma cëralee nag ay mag yu jigéen kase léegi man tamit ma commencé di leen wax lii topp leen lii parce que diine du caaxaan léegi ñu dem ba benn es comme que man tamit bëgg naa gëstu mbiri nu muy demee ma ne xaaral comme que gars yi waa kër gi bëgg nañ ma yóbbu Tiwaawan xaaral ma dem xool lu moo fa xew léegi ba ma demee maa ngi seetlu damay seetlu lu bëri nag du ma wax ñëpp mais damay seetlu lu bëri fi ngay dal wala fi ngay nekk xumbaay bi ak mumbaay bi jaxasoo góor yi ak jigéen yi heure julli jot da ngay gis heure julli jot ñu nodd yow nit ki bàyyi lu muy def dem si jàkka yi ñoom ñu toog continuer lu ñuy def wala ñu toog def leneen wala ñu nekk si yeneen yoo xamante ne ay caaxaan dama ne bu fekkee lii mooy gàmm bu fekkee lii mooy gàmm wala lii mooy tarixa yi affaire de fanatisme la man nag je les comprends lu tax ma leen di comprendre mooy ba nga nekkee xale dan lay commencé gëmloo affaire de fanatisme dugal sa bopp bi ni diw nga war a topp ba koñ bu nga daan dëkk maire yi da ngeen gis bi événement bi dee waaj jot day mel ni comme genre concurrence pariru or yi commencé génne fii kii nu mu di comment dirais-je hôtesse yi fii xumbaay bi ak mumbaay bi ma ne mais lii du diine après daal noonu laa ñëwee di gëstu sama diine ba tey jii nii maa ngi gën a nekk nit koo xamante ni mu ngi gën a dal mu ngi gën a tey yu ma nekkoon yu bëri amaana nekkatuma si te yàlla defal na mu depuis 2019 ba léegi nii mën naa wax ni macha allah quoi yokkute rek laay ñaan te maa ngi siy gën a góorgóorlu donc di leen wax rek di wax nit ñi rek que affaire dafa nit diine da ngay xool foo koy jëlee bul dundee diine ak fanatisme dem si ak sa xel nga xool ñoo xamante ni ay homme de science lañu ñu wóor lañu nga xamante ni ñii buñ la waxee lii ragal yàlla moo tax ñu koy wax nga jël si ñoom diine parce que ñu bëre si ñun ñi jànguñu suñu jàng sorewul jàng na la alxuraan ga mais après lu leen mën a tekki alxuraan ba ñu dégg wala ñu mën a jëli xam-xam yegguñu foofu donc boo amee ay kilifa yu mel ne ay docteur wala ñu mel ne ay oustaz Omar Diallo da lay xamal diine teg ko si wax ji jëlee ko si ragal yàlla donc loolu ab xéewal la jumtukaay yi bëri la ñu jël daal affaire de fanatisme tege ko nii nit ki nag boo xasee ba bëgg nga ko waaye nag diine diine du caaxaan de mbokk yi. masala yàlla saxal waaw samay moroomu jeune nag laay waxal. fanatisme bi ëpp na lool même bu fekkee da nga am foo bokk. mais wax ji na am yar am dal am teggin loolu la quoi man nag je vous comprendre naa samay moroomu jeune comprendre naa lépp ñiy saaga ak ñiy def lépp parce que étape yooyu noonu dañ siy toll mais juste dara indiwaat leen seen xel fanatisme bu ëpp baaxul si diine fanatisme baaxul. macha allah jazakumullah xeer. barakallahu fiik am na solo yàlla saxal ni macha allah naam Cheikh Balla après naa ñëw ci damay jël benn mbir jël benn témoignage Cheikh Balla bismillah. salaamaaleykum. salaam naka mu Cheikh. ça va bien.
naka coono yi. sant Serigne Saliou. santal yàlla Cheikh. Serigne Saliou sant xamul nañ ci woon yàlla de. ñun ban juddoo lan sant yàlla sant nañ ko sant yonent bi mais. waaw non dañuy c'est dañuy dafa am de non dafa am Cheikh dafa am sant bu général ak sant bu tënk sant nit. waaw xaaral nit rek ki nga nit sant nit nit waaw bu sant xaaral nit mu ku ñëw dul rek. sant nit doo sant yàlla ku dul sant nit doo sant waaw yàlla mais bii ku dul sant sant bu nit général la doo lii sant sant yàlla. bu naka nga def lii sant bu général la déglu ma rek dafa am sant bu général ak sant bu tënk tey Serigne Saliou bu la waa xaaral rek Serigne Saliou bu la mayoon 10 000 nga ne ko ah sant naa la gërëm naa la loolu dara newu ci mais naka nga def sa wér-gu-yaram sa wér-gu-yaram ak yow ni nga def yaa ngi nooyi loolu kan la. loolu yàlla la. waaw léegi pourquoi ngay sant Serigne Saliou mais santal yàlla loolu te sant bu dinaa ko général sant la. kay ndax am na lu ma defal. ah non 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 lii sant bu général xamu ci dara moom mu ngi ci non bàgg non yëgul non luy xew non non yëgul luy riir xamul ni am na ko tudd Cheikh voilà mu ngi noonu mu ngi ci guddi boo xam ne bët sëgagul wax dëgg fa yàlla. santal doo yàlla may ma rek wax wala. non bul ñëg. doo may ma wax wala doo may ma wax wala. waaw bisimilah loo bëggoon wax. ñëgu ma de dama ne may ma wax laa may ma wax. waaw waxal loo bëggoon wax bisimilah maa ngi lay déglu. léegi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi danoo bëgg na sant Serigne Touba rek ci xéwal yi mu defal ñu fekkee ñu màggal gi di waajal gàmmu gi di sant gépp ki goo xam si yaa ngi ci réew mi ñoo ngi koy sant bépp kilifa ma laaj la ñoo ngi lay ma laaj la benn laaj. waaw ban aaya la sëñ Mountakha firi ci màggal bi. la firi ci lan. màggal bi benn aaya boo xam ne sëñ Mountakha. mais yow loolu concerné wu la parce que yow loolu concerné wu la yow concerné moo tax ba lay laaj rek. yow dalaa concerné wul xam nga ñun la concerné quoi ñun la concerné. du demoon nga màggal ne. waaw mbir boo ci bokkut mbir boo ci bokkut du la ko jërul mu lay concerné quoi. mbir boo ci bokkut jërul mu lay concerné. en tout cas daal ñun moom sant nan bu baax a baax ci màggal gi. di fas yéene nag di waajal gàmmu gi nag. waaw loolu xam naa di waajal gàmmu gi mais dama la laaj ma ne la ban aaya la sëñ Mountakha firi ci màggal gi wala xadis. benn la loolu yow concerné wu la yow loolu. wala bas gis nga mbir waa diglu ma waa da nga may diglu. mbir boo ci bokk da nga ci maandu boo ci boo ko gëmut da nga ci maandu mais yow fi doon yow aaya bu sëñ Mountakha diglu rek da ngay diglu da ngay diglu laa la yow aaya bu sëñ Mountakha wax ak bu mu waxul yow concerné wu la ndax bokkoo ci gëmoo ko. ok léegi ñu ko gëm la concerné kon kay jëru nga nu koy laaj. waaw bàyyi naa boobu léegi màggal bi ban dalil la ci ban dalil nañ ci alxuraan ci màggal bi. yow loolu yooyu yëpp concerné wu la man dama ñëw pour sant murid yi murid laa ñëw fii pour sant leen di leen waajal ñu waajal màggal. dawal taal sa live nga sante ko foofu. la Maria ubbi sa micro. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. mbokk maa ngi lay ziar bu wér. delloo ziar naka mu. waaw maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. alhamdulilah. sundin nga. waaw man nag dama. mukk laa ilaaha illallah. ay wax loo bëggoon. dama amoon ay question. dama amoon ay question rek. xoolal sundin nga mu ne mukk yonent sa waaw loolu bëgg laaj yonent bi nee na aleykum bi sunnati na ngeen jàpp sama sunna ma ne la sundin nga ne mukk day la war waaw peut-être damaa juum parce que nit la peut-être damaa juum. waaw da ngay juum loolu peut-être damaa juum la parce que nit la. waaw loolu bu ko waxati. d'accord léegi da nga may déglu ma laaj la. waaw. déglu ma laaj la. maanaam si gàmm laa la bëgg a laaj maanaam yow gàmm noo ko jàppee yow maanaam gàmm bi da ngeen ko jàppee wala nu demee noonu loolu laa bëgg nga leeral ma ko. waaw man bi daa laa ko jàppee. waaw léegi man da ngaa jàpp ne gàmm maanaam waruñu ko def daa nekk loo xam ne baaxul daal. waaw man dama jàpp ne baaxul. waaw damay laaj dama bëgg maanaam comme gàmm ñun waa Sénégal li ñu koy defee fii nii da ngaa jàpp ne loolu baaxul wala soit nu mu demee wax gàmm da ngaa gis ne moom baaxul loolu laa bëgg nga leeral ma. muy Sénégal ñu def ko Makka ñu def ko Afrique du Sud ñu def ko Japon bépp yëpp a yam ci man léegi ma décortiquer la lu tax. waaw. yow gëm nga waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadiis Yonent bi gëm nga.
yonente bi gëm nga ko wér. ok léegi fayal sa micro parce que day suus fayal sa micro ma tontu waaw dama nekk marché. waaw fayal boo waree wax nga ubbi ko quoi léegi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xamante ni xadis bu wër la yaakaar naa yow gëm nga xadis man gëm naa xadis loolu sax dafa wax ci xadisu Irbaad ibnu Saariya mu ne innahu man yaishu minkum fa sa yara ixtilaafan kathira mu ne ku dund ci yéen lu yàgg lu àdduna di dox di dem rek di ngeen gis ay wuute ak ay tariixa ak ay yoon yu bari yoo xam dañ koo sos sama ginnaaw moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu boobaa soo leen gisee yoon yi ak tariixa yu bari yi fa aleykum bi sunnati na ngeen tënku sama sunna wa sunnatul xulafaay rachidin ak loo xam ni sama ñeenti xalifa yi Abu Bakar Omar Ousmane Ali bàyyi nañ ko fi mu ne wa iyaakum nag na ngeen moytu na ngeen sori iyaakum loolu baatu taxdir la arab fu mu ko waxee rek mooy moytu ko mu ne wa iyaakum wa muxdathaatul umuur na ngeen moytu nag mbir ñu sos ci diine ji te man yonente bi jàngale wu ma ko lu ñu sos nag fu ñu ko waxee rek mooy loo xam ni ka koy def dafa jàpp ni da cee am tiyaaba islam fu mu waxee sos rek bu du woon sos daan bàkkaar mais bu ne sos rek mooy loo xam ne nit ki da koo jàppee diine fekk yoon sallallahu alayhi wasallam jàngale wu ko mu ne na ngeen moytu wa iyaakum wa muxdathaatul umuur mu ne sallallahu alayhi wasallam fa inna kulla muxdathatin bidaa lépp lu ñu sos ci diine ji dolli ko ci di ko jaamoo yàlla te man yonente bi jàngale wu ma ko loolu bidaa la mu ne wa kullu bidaatin dalaala bépp bidaa nag ab réer la mu ne te réer boobu fa la lay yóbbe wa kullu dalaala fi naar safara la lay yóbbe léegi xoolal yonente bi sallam wax moytu leen sori leen déglu naa li nga wax mais sori leen mbir yu ñu sos léegi nañ dem xool gàmm ndax lu ñu sos la wala déet waaw léegi déglu nga. daf ñoo moytu loo xaaral gëm nga ne saa ci xadis bi daf ñoo déglu moytu loolu sos nangu nga ko nangu nga loolu la Maria ubbi sa micro déglu ma expliqué la. non waaye léegi ma ne man ci xadis bi wala d'accord man ci xadis wala d'accord ya li nga wax dëgg la d'accord naa si mais. ok d'accord mais man xadis ba tey maanaam est-ce que ixtilaaf baatu ixtilaaf ban ak waaw accepté na ok li nga wax dëgg la li nga wax man accepté naa ko laa. ok léegi nañ dem xool mais baatu nañ dem xool est-ce que tarixa lay firi. nañ dem xool naam tarixa lay firi léegi nañ dem xool léegi taxawal ci la sallallahu alayhi wasallam non bàyyil tarixa bi taxawal ci lu bu ne na ngeen moytu mbir yi ñu sos ci diine ji taxawal foofu léegi ñu xool ndax gàmmu lu ñu sos la wala sosuñu léegi nañ dem léegi yow gëm nga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam non ngi dem xool ba xaaral rek léegi yow gëm nga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na woor kañ fan daan na woor sax lundi daan na ko woor gëm nga ko. ok léegi lan mooy sunna bi foofu. ah. boo ko bëggee yoroo nooy def. waa léegi yow gëm nga ne yoon bi daan na woor sax lundi te ñëpp maasoo xam ne maanaam bisub lundi la gën a jamono loolu leer na wala leeru. dama lay laaj lan la yonent bi def daan woor chaque lundi. soo ko daan na woor sax lundi ndax si lañ ko si la gën a woon jamono temps plus si lañ ko yónni woon. ok léegi soo bëggee ci te loolu daan na ko léegi yow ñun bu fekkee ñun waaw may ma daaneel léegi bu fekkee ñun maanaam dañoo mënuñu koo defee peut-être comme ni ko yonent bi daan woor sax lundi ndax ñun fekkee dañuy def chaque année ñu dajaloo di ko màggal di tudd yàlla di def ay salaatu ala nabi di fa jàng alxuraan lu baax la loolu lépp ñu koy def bu donte ñun mënuñu ko di ko def chaque lundi ñu def ko si benn année loolu est-ce que am na lu bon lu si nekk wala loo xam ne maanaam
ay caaxaan wala genre parce que moo ñun tax ma peut-être posé mënuñu la ko def ba question chaque lundi moo mënuñu tax def ma ne woor la chaque lundi moo mënuñu tax di ma jàng ne la laa alxuraan Maria ñu dajal waa ñu xaaral dajaloo moo tax ma ne la benn at moo tax ma ne la waaw sànq bismillah moo tax ma ne la sànq taxawal ci na ngeen moytu bépp mbir bu ñu sos ci diine bi taxawal foofu moo tax ma ne la taxawal foofu ma insisté foofu léegi sama question mooy yow da nga ne da doon wóor chaque lundi yonte dafa ne moytul mbir ñu sos léegi da doon wóor chaque lundi léegi lan mooy sunna bi soo ko bëggee roy ci loolu lan nga war a def mooy nga wóor chaque lundi soo defee loolu defoo lu ñu sos ndax da ngaa roy yonente bi waaye boo ko defee chaque at 12 rabiul awwal chaque at ñu takk rajo yi di jàng alquran ak a way boo ko defee rek mooy sos nga parce que dafay wu ko noonu moom lan la def woor chaque lundi léegi luy sunna bi soo ko bëggee roy wooral chaque lundi mais soo ko defee chaque at jàppal ko chaque at rek mooy sos nga te sos boobu la tere ñaareelu mooy est-ce que chaque lundi ngeen di gàmmu tontu ma waaw moom laa lay expliqué nee naa la peut-être ñun moom laa lay expliqué nee naa la ñun peut-être yonente bi alayhi salaatu wasalaam maanaam li mu wax ne moom day woor seen ndaxte bis boobu si la gane àdduna yow xadis boobu noonu maanaam man wax dëgg yàlla loolu xadis bi takk ma waaye loolu xadis bu wér foofu sunna bi leer xadis bu wër la sunna bi leer waaw xam nga accepté nga ko waa kay waa xaaral waxul rek ci la judd daan na woor sax leen ndax si la gane àdduna léegi ñun waxul rek ci la judd dafa ne fii wulidtu wa fii bu'istu ci laa judd ci lañ ma yónni la moo tax gàmmu leen chaque bis buñ ko yónnee gàmmu leen ci la ko yàlla yónni bu tax yéen ngeen tànn ci laa judd rek dafa ne ci laa judd wa fii bu'istu ci lañ ma yónni aussi comme sunna bi foofu yaa axi leer na waay léegi man boo neexee xadis bi ci woor la wax waaye dégg ma xadis bi ci woor la wax waxul waaye bismillah comme yow bu fekkee bëgg nga roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu mooy chaque lundi wooral loolu mooy jëfam léegi bu fekkee ni yow chaque at nga ko jàppal rek mooy def nga lu mu tere mooy sos nga sos boobu la sallallahu alayhi wasallam tere boo ko jàppalee sëg leen yow jàppal nga ko bis tamit boo ko jàppalee sëg leen est-ce que chaque gàmmu lundi lay toll boo ko jàppalee sëg leen tamit jàppal nga ko bis te loolu noonu déet jàppaloo ko bis mooy da ngaa roy Yonent bi da nga woor chaque lundi yow boo fekkee ne yow da nga ne sëg waaw ah mais boo jàppee sëg lundi loolu jàppal nga ko bis loolu lundi bis la mais la marinade yow li nga wax noonu xaw ma marinade maa ngi jégul xaw ma su ma yàqee tur bi man Moutala laa tudd sama tur Moutala xam nga rek damaa nekk boutique bi may jaay moo tudd noonu mais Moutala laa tudd waaw amul problème mais Moutala yow kii tànn chaque lundi am na ñoo xam ne sax du chaque lundi rek yow chaque lundi ak jeudi dañuy woor waaw da nga ciy jëlee waa déglu koor la la ci yàlla dig mooy da nga ciy jëlee ragal yàlla mais même ci wàllu àdduna su la neexee après mën nga koo rechercher dëkk bii ñuy wax Allemagne ñi am cancer am na ñoo xamante ni seen cancer yi ñu amee feebaru cancer yàlla ñu ci yàlla musul ñun ñëpp bokk na ci li leen ñi fajee mooy di leen woorloo te woor boobu dañ koy rembourser sécurité sociale bu dañ koy rembourser maanaam surtout jamono joo xamante ni nii jamono dafa yàqu maanaam yi ñuy lekk yu ci bari dañ ko transformer yu ci bari mën naa lor nit ki ci jëmmi maanaam su nit ki jullit bi ne serait-ce que mu yem rek ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale rek gën ngaa néew dina ko indil ay njëriñu àdduna maanaam kuy woor chaque lundi ak jeudi kooku en général nit ku wér lay nekk nit ku dëgër lay nekk nit ku wér alors que yow sa ndaje bële lan la lay indil sëriñ bi non dégg nga ma expliqué moom moo ne bu fekkee da ngaa bëgg a Yonent bi moo ne léegi non xaaral ma daaneel ba pare mbokk mi li mu la wax dafa leer daf ne taxawal ci moytandiku leen yi ñu sos moom loolu la wax moytandiku leen wa iyyakum wa muhdathatil umur moytandiku leen waaw moom loolu la wax yow nga taxaw ci mais nga xalaat ci ndax léegi su boobaa yow da nga naan ndax gàmmu moom lu mu jàngale la wala lu ñu sos la fii la question bi nekk man foofu laa ci bëggoon a intervenir ma bàyyi la nga xalaat ci après nga wax moom sama waa ji waaw xam nga yaa oustaz bi nii moom moo wax sànq ne ma bu fekkee ne da ngay roy Yonent bi kon roy ko ci woor gi mu naa woor mooy sax leen ni nga woor xam nga moom moo ko wax sànq
léegi bu fekkee ne man damaa def loo xanaa ko man tamit damaa sos dara si diine parce que damaa fekk loo xam ne maanaam kenn defu ko chaque lundi ma ne kon damay wax parce que yonent bi ko daan def te loolu ngeen ne naa ko def te bu ma ko defee chaque at ngeen wax ko te sax moom mu ne naa ko def chaque lundi léegi lan mooy différence bi léegi. waaw parce que différence bi mooy boo wooree chaque lundi roy nga yonente bi parce que yonente bi noonu la ko defee chaque lundi dafa woor. mais dama ne la. loolu roy nga yow par exemple. dafa bida mais soo ko defee chaque at nga takk rajo yi way def yooyu dafa bida day doo salaa salaam du noonu la ko defee te ñaareelu mooy bisu woor du feet bis bu ñuy woor du feet te yéen da ngeen ne feete juddu yonente bi màggal mooy feete bisu woor musul nekk feet islam dafa tere woor ci bisu feet. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah hayya al-salah hayya al-salah hayya al-salah hayya al-salah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. ma ne. voilà léegi différence bi moom mooy loolu différence bi mooy boo ko jàkkalee chaque at da ngaa sos soo wooree chaque lundi da ngaa roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te bisu woor du feet te da ngeen di feetu da ngeen di màggal feetu juddu yonente bi bisu woor du feet bisu woor ci lislaam musul nekk feet. maanaam si da ngaa war a xool si naka lañ koy feeroo parce que ñun biñ koy feer dañuy jàng alxuraan dañuy jàng xasida dañuy tudd yàlla dañuy def ay salaatu ala nabi mais loolu ndax loolu bon la tamit. ok tisbaar ñaata rakk la tisbaar ñaata rakk la marine xam nga la ñeent. ok man alpha ma ne juróom laay julli. waxoon Mourtala rek Cheikh Mouhamed Mourtala laa tudd. waa Cheikh Mourtala man alpha ma ne juróom laay julli waaw ma ne parce que juróomeel bi al fatiha laay jàng ak saar li ma def baax na. li ma def baax na yow nga ne maanaam tisbaar juróom ngay julli. juróom laay julli waaw. ñun de ñeent la ñuy julli wax dëgg yàlla. waaw ok nga ne ma li nga def baaxul ma ne la juróomeel saar fatiha laay jàng ak saar subhaana rabbil azim laa fay wax. non ba tey waxuma la li nga def baaxul dama ne la yow ñun ñeent la ñuy julli yow boo julli juróom nag peut-être yow la concerné mais man ñeent laay julli. islam ci acte bi l'islam li ma def baax na maa ko tey li ma def baax na wala. nga tey julli juróom te mu nekk ñeent loolu kay xam nga ne baaxul. juróomeelu rakk bi fatiha laa ko jàng alxuraan laa jàng ne ma baaxul. dama ne maanaam loolu noonu laa boo ko defee baaxul parce que yow maanaam loolu yëpp mosoo gis ko koy def. lu tax baaxul te juróomeelu rakk bi alxuraan laa ko jàng alxuraan la baaxul. boo ko defee tamit tegoo ko fenn amoo benn dalil. aha comme mu ngi noonu comme yow tamit boo bàyyee ba chaque at bu dellu si nga da ngay màgg di fa jàng alxuraan soo ko defee amoo dalil li nga def baaxul. non bu leen nga def baaxul parce que man sama salaatu ala nabi laay def alxuraan lay jàng. déet. xasida lay jàng. fee tamit alxuraan laa fa jàng juróomi rakk bi alxuraan laa fa jàng. dama ne. waaw. maanaam yow ñaari ngay comparé bokkul li. la marinade sampal nii rek. man bu ma jullee julli juróomi julli. non sampal nii rek non comme président man bu ma jullee juróomi julli loolu baaxul mais boo neex. mais mu ngeen àggali man ma dem julli ji. voilà mu Oustaz gars yi dañuy